بسافي الحسنات زيدة لمحسنات مريم فوت مقنات عند الذي لم يدرك. Alxidma Italia Alxidma Italia di mbooloo mi nga xamante ni ñooy saytu jirim yi nga xamante ni ñi nga ci kër gee ñu duppee maam soxna jaara ci Touba. Alxidma Italia day amal réunion générale fële ca Treviso dibéer ji ñu jëm le 16 avril 2017 ci association culturelle Touba Veneto. Association culturelle Touba Veneto boobu nag ma nga ca Via delle Alpi 68 Cap Badi 31 058 Colfosco ci Treviso. waxtu wa nag mooy 10 heures ci suba. Alxidma kon dina amal réunion générale ci association culturelle Touba Veneto bi nga xamante rek ma nga ca Via delle Alpi 68 ci Colfosco. 10 heures ci suba jotee muy dibéer fukki fan ak juróom benn ci weeru avril wi ñu nekk. Alxidma bu ngeen ci bëggee am benn leeral ngeen woo jëwriñ ji nga xamante rek moo di Serigne Bassirou Diop ci 333 29 12 699. Alxidma kon mooy mbooloo mi nga xamante rek mooy saytu jirim yi ak baayoo yi ca kër gi nga xamante ne ñu ngi ko duppee maam soxna jaara ca Touba. ñu fàttali ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ni maa képp kuy taxawu jirim ñooy dend ëllëg ci aljanna. kon nag bis baa ngoog réunion bu Alxidma Italia ca Treviso dibéer ji ñu jëm le 16 avril 2017 bu 10 heures jotee ci suba ci Via delle Alpeni 68 31 058 Colfosco ci Treviso. ñoo ngi ci woo ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. فزت بسافي الحسنات زيدة لمحسنات مريم فوت مقنات عند الذي لم يدرك.